وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نونغي ورا تامبلتي يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. borom bi subhanahu wa ta'ala dafa tàmbale aaya bi ci wàqante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko digal mu jihaad ak ñi nga xam ne ay yéefar lañ, jihaad ak ñi nga xam ne ay munafiquuna lañ. yaa ayyuhan nabiyyu, xam ngeen ne bokk na ci lii tegtale màggal gu yàlla màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñàkk gum di ñàkk jaar ci aw turam naan ko yaa Muhammad. yaa Muhammad amul ci alquran te amul benn yonent ci yonente yi ku judul ne suñ borom dana la woo ci sa tur, moo xam dafa bokk ci ulul azmi wala mu bokk ci ñeneen ñi ci des. yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ard. yaa Zakariya inna nubashiruka bi gulaam. yaa Yaxya xudil kitaaba bi quwwa. yaa Iisa inni mutawaffika wa rafi'uka ilay. yaa Nuuxu ihbit bi salaamin minna. waaye yaa Muhammad amut. loolu bokk na ci lu muy wane muy màggal gi yàlla màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax ko ne ko yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara, maanaam jihaatal ak ñi nga xam ne ay kuffaar lañ, mooy ay yéefar lañ. ñooñu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jihaad ak ñoom ci jaasi lay doon. mu yëkkati jaasi di jihaad ak ñoom ba keroog ñuy nangoo dugg ci lislaam, ba keroog ñuy tuub wala ñu joxe galak benn ñu tuub jaasi teggeeku ci seen kaw wala ñu joxe galak. amma ñi nga xam ne ñooy ay naafeq jihaad ak ñoom weesuul taxawal aw lay ci seen kaw. loolu boroom xam-xam yi wuute nañ ci ñetti wax yoo xam ne Ibnul Arabi mi ma tiim ab téeram daa mel ne wax yooyu daf ko xaw a iskaal, ndax waxu Abdullah ibn Mas'ud moo ci jiitu, mooy na nga jihaat ak ñoom ci sa loxo, boo ko mënut ci sa làmmiñ, boo ko mënut nga ñëkkal sa kanam ci seen kanam. waxu ñaareel bi Ibn Abbas moo ko wax, na nga jihaat ak yéefari ci sa jaasi, bu dee naafiq yi ci sa làmmiñ. waxu ñetteel bi Al-Hasan ko wax, mu ne jihaatal ak yéefari ci sa jaasi, naafiq yi mooy nga taxawal ay gëtën ci seen kaw. wax boobu la Qataada tànn, wax ne ñoo gënoon a bari lu ñuy def luy tax ñu mën a ñuy leen di gëtal, ñoo gënoon a bari ñuy def luy waral gëtën. waaye Ibnu Arabi dane wax yi laa adri sihhata hadihi al aqwali fi sanad, wax yi xawma fenn fu mu wéree ci sanad, ndax bokk na ci liñ xam ci sharia mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na jihaad ak yéefari ci jaasi ànd ak seenu wuute ñoom yéefari. amma bu dee nafiq yi ànd ak lim loon den xam lépp teewut da leen a dëdd woon, daan doyloo seen zahirul islam, daan dégg seeni xibaar ak la ñuy wax, waaye ànd ak loolu mu leen di bàyyi ngir ragal ne danañ dellu ci ak dëgg. ak itam ñu bari ci ñoom mu leen di bàyyi noonu ngir mën a sàmm seenu nit, ngir bañ maanaa ab xeex bu mag a mag di tabbi. ndax yonent bi alayhi salaatu salaam am na ci gaa ñoo xam ne bu jekki-jekki woon faagaagal leen, seenu nit mën nañoo jekki-jekki maanaa di jéem a fayu tax su boobaa mbooloo mën na caa faagaagalu. ak di bañ nit ñi naan yonent baa ngi rey ay saxaabaam. loolu moo tax yonent bi seen imaan
ci kaw da ko daan jël waaye seen mbir da ko daan bàyyee ak yàlla léeg-léeg sax daana tàllal kanamam gu tedd ga sallallahu alayhi wasallam ci maanaa yaatal kanamam ci ñenn ci ñoom léeg-léeg itam mu soppi kanam ci kon bu dee taxawal aw lay ci làmmiñ nag loolu moom naka jekk lu saxoon la kooku moom naka jekk muy continuer mooy di taxawal aw lay ci seen kaw bokk na ci la koy firndeel mooy saar wi amma ñi nga xam dañoo wax ne jihaad ak naafiq yi mooy taxawal ay xudud ci seen kaw ndax ñoo gën a bëri lu ñuy def luy waral xudud ibnu arabi nee na daawa la burhana alayha ndax mooy kat yàlla bi dum naafiq am naafiq aw melokaan la wuy nekk ci ab xol waaye li nga xam ne moom la jëmmi ji di laal ci ay cëram ci loo xam ne yàlla da ko aaye ba tax ñu ko ci gëtan loolu kenn du ca sukkandikoo ngir ne maanaa ci kaw loolu la ñuy jihaad ak ñi nga xam ne ay naafiq lañ jaahidil kuffaara na nga jihaad ak ñi nga xam ne ay yéefar lañ xam nga awalan dañ koo njëkk a digal mu jihaad ak yéefar yi yaa ayyuha alladina amanu qaatilu alladina yalunakum min al kuffar walbati ko digalaat ko mu jihaad ak ñi nga xam ne ay maanaa faqtulul mushrikina fa idan salaxa al ashhurul xurum faqtulul mushrikin kooku mooy bi jiitu woon mooy ñu digaloon ko mu yëkkati jaaseem ci ñi nga xam ne ay mushrikoon lañ bu al ashhurul xurum jàllee walbati ko digalaat ko mu xeex ak ñi nga xam ne ay yéefar lañ min ahli kitaab yi qaatilu alladina laa yuminuuna billahi wala bil yawmil axir wala yuxarrimuuna ma xarama allah wa rasulahu wala yadiinuuna diinal xaq min alladina utul kitab walbati ko digalaat ko mu xeex ak ñi nga xam ne ay yéefar lañ ay naafiq lañ maanaam mu jihaat ak ñoom jihaat ak naafiq yi nag comme niñ ko waxee léegi maanaa ñetti wax lañ ci indi benn bi mooy ñëkkal sa kanam ci seen kanam beneen bi mooy nga jihaat ak ñoom ci làmmiñ beneen bi mooy nga jihaat ak ñoom ci tabbal li nga xam ne mooy ay gëtën ci seen kaw te wax boobu ñu ne arab yi dëgërluwu ko bu dee waxu jihaat ak ñoom ci làmmiñ itam ci la alquran dëkk wa ala kullin borom bi subhanahu wa taala daf koo digal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jihaat ak ñoom nafiq yi ba noppi nag ne ko waxluz na nga ñagas alayhim ci seen kaw xam nga al xilz moo safaanoog ar-ra'fa gi firi yërmaande buñ ne ar-ra'fa mooy xol bu nooy waaye bu dee al xilza nag mooy xol boo xam ne dafa ñagas kon aay bii dafa mel ni ki dafa folli lépp loo xam ne doon nañ ko digle ci wàllu jéggaleeg yu demee noonu waaye léegi yonent bi alayhi salatu wasalaam li jaadu ci moom mooy mu ñagasal ci seen kaw ñoom ñi nga xam ne ay nafiq lañ waxalus alayhim borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa ma'waahum seenub tàppukaay ñoom ñi nga xam ne ay nafiq lañ mooy jahannam wa bi'sata bon na almasiru ak mujj maanaam jahannama képp koo xam daa doon sa mujj baaxul loolu yàlla xibaaroon na ko ci ginnaaw gis nga ni mu leen lënkalee ñoom ak yéefar yi bari na fu mu leen lënkalee ci ginnaaw waxoon nañ wa'ada allahu almunafiqina walmunafiqati walkuffara naara jahannam dégg nga inna allaha jaami'u almunafiqina walkafirina fi jahannama jami'an fii itam gis nga mu ne jaahidil kuffara walmunafiqina waghluz alayhim da caa teg ne wa ma'waahum ñoom ñëpp wa ma'waahum jahannam wa bi'sal masir mu teg ci moom borom bi subhanahu wa taala lenn ci melokaani naafiq yi te mooy faral di giñ loo xam ne du dëgg am naafiq bokk na ci ay mandargaam mooy day faral di giñ lu bëree bëri te la muy giñ du doon dëgg bal seen giñ yooyu sax moom lañ defoon mu nekk ab pakk boo xam ne mooy dox seen diggante ñu mën leen a rey alquran wax na ci ñaari barab boo demee Jidaal da nga ko ci fekk ittaxadu aymaanahum junna boo demee munaafiqun dañ ci fekk ittaxadu aymaanahum junna seen giñ yooyu lañ jàppoon mu nekk ab pakk ndax xam nga ne ab jullit boo ko giñalee ci yàlla du mën lu dul jàpp loola te ñoom luñ mën a def ci ak tooxi doonu gi waral ak rey mbaa mi waral ñu jàpp leen dañuy giñ ci yàlla loolu bokk na ci melokaanu am naafiq mooy giñ loo xam ne du dëgg borom bi subhanahu wa taala ne yaxlifuuna dañuy giñ billaahi dañuy giñ ñoom naafiq yi billaahi ndax kenn ku nekk xam ne a ngiñ moom ci yàlla rek lañ koy def yaxlifuuna billaahi dañuy giñ ci yàlla naan maa qaalu waxuñu lii loolu aimatu tafsir dañoo wuute ci lan moo tax aay bi wàcc nañ jàpp yiñ ca mën a jàpp am nañu wax ne mi ngi wàcc ci ku ñu wax Jullaas ibnu Suwayd ibnu Saamit ak ku ñu wax Wadi'atu ibnu Saabit bi alquran bari lee lu muy wax ci naafiq yi ci xaswatu Tabuuk
ak di leen ŋàññi ñoom ñaar dañoo toog muy Jullaas ibnu Suwayd ak Wadi'atu ibnu Saabit daat ne la in kaana muhammadun saadiqan ala ixwanina alladina hum saadatuna wa xiyaaruna la nahnu charrun min alxamir su fekkee ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam li muy wax dëgg la ci sun mbokk yi nga xam ne ñun ñooy sunuy kilifa te ñooy sunuy sang day kon nu xam ne nun noo yéesi mbaam ba mu waxee loolu xam nga li yonte bi wax ñu gën a xam ne dëgg la ndax alxuraan ay wax waaye ñoom ñu toog ne bu fekkee ne yonente bi li muy wax ci sunu mbokk yi nga xam ne ñoom sunuy sang lañ tey sunuy tànneef dëgg la kon nun noo yéesi mbaam ku ñu wax Aamir ibnu Qays daal di koy dégg daan ne ajal li yàllay wax mbaali yonente bi di wax ci ñoom dëgg la waaye kon yow mii wax lii di Jullaas ibnu Sayd yaa yéesu mbaam bi mu waxee loolu yëmu ca waaye moom Aamir moomu daa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko loolu bim ne ko dama toogoon ak Jullaas ibnu Suwayd ak Wadi'atu ibnu Saabit Jullaas wax ne bu fekkee ne li ngay wax ci ñoom dëgg la kon ñoom ñoo yéesi mbaam ba nee naa ko kon yow yaa yéesi mbaam Jullaas ñëwal boppam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam giñ ci yàlla ne ko maanaa Aamir ni wax dara du ci dëgg waxuma ko loolu alquran naan yaxlifuuna billahi maa qaalu dañuy giñ ci yàlla naan maa qaalu waxuñ ñoo wax bokk na ci melokaanu am na feq loolu am na biñ waxee loolu Aamir dafa wax ne yow yàlla day maa ngi lay ñaan nga wàcce ci sa yonente bi loo xam ne dana ci xamee ne man fenuma ndax xam nga metti na nga ñëw di boole ka nga doon boole ñëw giñ ci yàlla ne waxut te yow amuñu lenn lu leer moo tax Aamir ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga wàcce alquran joo xam ne yonente bi dana ci xamee ne kii moo wax lii ci la alquran ne yaxlifuuna billahi maa qaalu am nañu wax ne bi Jullaas di wax loolu ka ko dégg mooy Aasim ibnu Adi am ñu ne ka ko dégg mooy Xudayfa wa ala kullin ka ko dégg moom itteeluñu waaye moo ko waxoon am nañu wax ne soxnas Jullaas maanaa ñu koy wax Umayr ibnu Saad moo ko déggoon loolu benn la ci wax yi am ñu wax ne aay bi mi nga wàcc ci Abdullah ibnu Ubay mi nga xam ne moo jiite naafiq yi xam nga ab Juhani akub Ansaari dañ doon waaj a xeex xam nga Abdullah ibnu Ubay mi ngi dëkk Madina mbooleem ñam fa bokkal nekk ñoom la ñuy tuddee ay ansaar waa ji nga xam ne dafa am jafe-jafe ak ab ansaar yi ñuy xuloo Abdullah ibnu Ubay daal di mer daal ne nun daal noog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam misaalum arab mii moo nuy atte arab danaan sammin kalbaka yakulka duufalal sab xaj mu lekk la xam nga ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw fii ci Madina yorul dara moo gi saxaabaam ñëw fii ci dëkk bi yoruñu dara nun nu fat leen lépp lu ñu am ñu jox leen ko ñu dem ba jëmmi tey jii maanaam kenn ci ñoom di jéem a xeex ak kenn ci nun loolu nag mooy duufalal sab xaj mu lekk la sammin kalbaka yakul bi waxee loolu yàlla def daa di jàll ne bu nu delloo Madina fekk boobu jamono boobu nekkuñu biir Madina mu ne buñ delloo Madina day nun ñi nga xam ne ñoo gën a tedd danañ génne biir Madina ñi gën a torox te ñi gën a torox mi ngi ci jublu sahaaba yi ridwanullahi alayhim ñi gën a tedd mu jublu si ñoom seen bopp ci alquran naan yaquluuna la in rajana ila al madinati la yuxrijanna al aazzu minha al adal alquran ne déedéet yàlla dong moo am izza waaye dum naafiq mënta am izza walillahi al izza yonente bi rek moo mën a am izza wali rasulihi ñi gëm yàlla dong ñoo mën a am izza walil muminin walakin al munafiqina laa yaalamun mi ngo am nañu wax ne aay bi ci Abdullah ibnu Ubay mii la wàcc bi mu waxee loolu Zayd ibnu Arqam moo ko dégg fii ci noppam bi daal di ñëw ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko Abdullah ibnu Ubay yi day am na lu wax mu laaj ko mu wax ko Abdullah ibnu giñ ci yàlla ne waxu dégg nga yàlla mi dara tawut xam nga Zayd ibnu Arqam ba ñëw na mu koy dégg gone la nit ñi di ci wax naan ko nangam ak nangam booba coow lu bëree bëri moo ca newoon daañu naan ko da ngay gone nanga wax nangam ak nangam waaye bi alquran wàccee ci suratul munafiqun ci la sallallahu alayhi wasallam daal tee ca noppam ba ne ko sa nopp bii wóoru la muy li nga dégg noonu la sa nopp bii wóoru la li nga dégg noonu la nee ñu booba la wax ne maanaa waxuma ko jooju moo sababu yaxlifuuna billahi maa qaalu
lu mën a xew moom mën naa dugg ci ñoom ñëpp yaxlifuuna billahi waaye wax ji moom lim gën a siiwee mooy bañ bàyyi koo xasoo lii nii bañ koy wax moom ci xasootul banil mustaliq la bañ jógee ci xasootul banil mustaliq la moo tax wax bu njëkk bi moo gën a dëggal wax ji nii wa ala kullin am na ñoo xam ne dañoo wax ne mi ngi wàcc ci maanaam bu fekk nafiq yëpp ci la wàcc nafiq yëpp ñoo bokk benn àtte lépp luñ giñ ci yàlla ba wax ko ba pare soo leen laajee dañuy wax ne waxuñu su fekkee ne dañoo taqdir ne ki wax kenn la wala ñu ne ki wax ñaar la lan moo tax kon ñu ne ñoom ñëpp yaxlifuuna billahi ma qaalu mooy même ku ca giñun ci ñoom itam kadaalika bu giñoon loolu lay wax même ku ca giñun ci ñoom bu giñoon loolu lay wax borom bi subhanahu wa taala wane ne giñ du dëgg wala qad qaalu kalimatal kufri borom bi nee na wala qad qaalu wax nañu kalimatal kufri ma ne baat boo xam ne baatub kéefër la kon ndekete doomu aadama dana wax ci aw làmmiñam baat boo xam ne baatub kéefër lay doon loolu moo tax ibnu arabi wax ne fii hada dalilun ala anna al kufra yakunu bi kulli ma yunaqidu tasdiqa wal maarifa aay bi danañ ci tegtaloo ci ne ak kéefër lépp loo xam ne dafa dàqonteeg dëggal yàlla ak xam yàlla rek ak kéefër lay tudd donte iman mënta nekk ci lu dul laa ilaha illa allah jeneen wax joo mën a wax taxul ñu jàpp ne da ngaa gëm yàlla lu dul ne da nga ne laa ilaha illa allah jeneen jëf joo jëf du tax ñu jàpp ne da ngaa gëm yàlla lu dul ne da ngaa wax laa ilaha illa allah daat ci teg ne wa dalika li saati alxalli wa diqi al aqd mooy lan maanaam jëmmi fecc daa gën a yomb fas fecc daa gën a yomb fas lu la génn ci lislaam ji moo gën a yomb lu la ci dugal mi ngi mel ne pase xam nga pase même bu dee mazhabu Malik yéene képp boo ko defee am pase day tàbbi moo wax yëpp waaye fi mu toll nii nikaax muy denc soxna faw ci ab baat spécial mooy tax maanaam ñu ne denc nga soxna wér na lu tax mooy li ñu wax léegi mooy fecc ci boppam dafa gën a yomb li nga xam ne mooy fas borom bi subhanahu wa taala ne wa laqad qaalu kalimatal kufri mooy bu fekkee ne dañoo wax ne Jullaas ibnu Suwayd ak Wadiatu ibnu Saabit ñoo waxoon wax ji ala kullin wa laqad qaalu kalimatal kufri mooy wax nañ baat boo xam ne baatub kéefër la su fekkee ne itam dañoo wax ne ci Abdullah ibnu Ubay te loolu mustab'ad jiddan ndaxte aay bi muy wàcc aay boobu la in rajana ila al madina la yuxrijana bu jàngee taarix bu jàngee siira dañuy gis ne mi ngi wàccoon ci Mustaliq te lii ci Tabuk la wa ala kullin ndekete doomu aadama dana wax ci aw làmmiñam baat boo xam ne baatub kéefër lay doon wa laqad qaalu kalimatal kufri borom bi tekki ne wa hammu wa kafaru baada islamihim gis nga loolu dansé la kon muy wa kafaru weddi nañ baada islamihim gannaaw boo xamee ne amoon nañ lislaam gannaaw boo xamee ne amoon nañ lislaam weddi nañu wa kafaru bi hadihi alkalima baada idharihim lil islam wa in kaanu kuffaran fi lbatin maana baat boobu nga xam ne moo génn ci seenu làmmiñ doonte ñi nga doon feeñal lislaam weddi nañ yàlla maanaa ginnaaw buñ feeñalee lislaam itam baat boobu ñu wax moom wane na ne ñoom seen lislaam wérut ndax alquran waxoon na ne bu nu sooboon nun yàlla nu wan la naafiq yi ba nga gis leen ci sa bët walaw nashaa'u la araynaakahum fala araftahum bi siimaahum waaye wala taarifannahum fii laxnil qawli fi nga leen mën a xam mooy laxnil qawli mooy yii nii moo dañu jeg-jeg rek wax loo xam dañuy rëcc fi mu toll nii waaye mooy la nekk seen pas-pas am naa fekk dëgg-dëgg xam nga ab jullit moom foo ko fekk li muy wax toujours ngëm lay ñëwee moo tax du wax boo xam ne njuumte da ciy bëri waaye ñii moom toujours fi nga leen di xamee mooy wala taarifannahum fii laxnil qawli waaw laxnil qawli mooy li ñu wax léegi lu xam da leen di rëcc nii te boo ko xoolee ci dëgg-dëgg day wane ne liñ fas rek moom moo nekk liñ fas rek la ñuy wax borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa hammu itte woo nañu bi ma loo xam ne lam yanaalu amuñu ko loolu mooy lan dañoo bëggoon a rey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa hammu itte woo woon nañ bi ma loo xam ne lam yanaalu amuñu ko kañ la loolu amoon bañ jógee Tabuk yonente bi alayhi salatu wasalaam bi ñu ñibbisi daa am ñu wax ci saxaaba yi ne leen jaar leen ci yoonu suuf bi ci xur yi man damaa bëgg a jaar ci kaw mooy Aqaba mooy doj wu nekk maanaam yoonu jaar ci kaw doj ànd ak ñenn ci ay saxaabaam moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ànd ak ñenn ci saxaaba yi ñu jaar ci yoonu kaw wi
ba ñu jaaree ci yoonu kaw wa am ñu ko jot a dégg ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca kaw lay jaar muy fukki nit ak ñaar ñu daal di maas kaw ne dañuy àndaale ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. xam nga mi ngi mel ne xam nga réewu arab yi ni ñu daan bindoo nga xam ne day am ay tund yoo xam ne day kawe lool ak yoon yoo xam ne day jaar ci suuf léegi bu ñu jaaree ci tund yi ca kaw ñoom li ñu bëggoon mooy bu ñu demee ànd ak yonente sallallahu alayhi wa sallam ànd ak yonente bi ba nga xam ne fii maanaam nekk nañ ci digg doj rek ñu bëmax ko maanaam mu jóge fële comme ko daanu ci étage loolu moo ne woon seen ite waaye yonent bi alayhi salaatu salaam daal di am benn lu ko bàyyi ko asamaan mubasharatan ma daal di yëg loolu daal di yónni Xudayfa nga xam ne fekk booba ñoom maanaam mbooloo lañu fukk ak ñaar yooyu ma la wax la yonent bi alayhi salaatu salaam daal di leen digal ñu song biñu demee ba nga xam ne fi ñu leen ko war a defee rek yonent bi salaatu salaam daal di leen digal ne leen song leen naaf yëpp xam nga dañuy tiit ndax dañu jàpp ne kër moo ko wax yonent bi salaatu salaam ñu dawandoo ñoom ñëpp ci biir guddi gi ak guddi la boobu xàmmeewuñu leen yéen sallallahu alayhi wasallam daal di wax ñu àndaloon ne ndax est-ce que xàmmee ngeen leen Xudayfa ne ko rek bi laa xàmmee waaye xàmmeewuma leen sallallahu alayhi wasallam daal koy tuddal seen i tur loolu moo taxoon Xudayfa ñu ko daan tuddee saahibu sirri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mooy borom fekk rab yonente bi alayhi salatu wasalam loolu moo taxoon Xudayfa bépp néew buñ teg Sayyidina Omar bu Xudayfa ñëwut du ko jullee bu Xudayfa ñëwut ci saafe su du ko jullee ndax xam ne jamono boobu bu ñuy jullee ab néew yow jullit bi en tant que ab jullit bu amul benn ngànt ngaa war a ñëw waaye moom ñoom da leen xamoon ci seen i tur loolu nag tegtale woon ne moom Xudayfa daa am secret bu ko yonte bi xamal boo xam ne fii ñàkk koo xam ñun ñi ko ñeneen ñàkk ko ñàkk xam dafa day wane kenn da leen ëpp daraja déedéet mi ngi mel ne xam nga naa fiq ay sifaat la ay melokaan la mi ngi mel ne alquran ne wal muminuuna wal muminaat yonte sallallahu alayhi wasallam daal di noomi kenn daal ni kii ci muminuun yi la bokk xam nga bu baax alquran ne wal munaafiquuna wal munaafiqaat yonte bi noomi kenn ni kii ci ñooñu la bokk maanaam am ko ko xam yonte bi wax ko te njëriñ xamuñu ko bon domaine boobu rek la mais amul ne dafa am lu mu gardé woon ci njàngalam yonte bi alayhi salatu wasallam wax ñu ci des jotuñ ci ndax yonte bi alquran da koo digal mu tabliq lépp lu yàlla wàcc ci moom balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata loolu benn la ci ñi nga xam ne nee ñu wa hammu bi ma lam yanaalu mooy lañ bëggoon ku bañ bëggoon amuñu ko am na ñoo xam ne dañoo wax ne Abdullah ibn Ubay avant yonte bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw Madina gaa ñi dañ koo bëggoon a def buur ba defaroon mbaxanam buur ba noppi ba nga xam ne teg ko ci bopp bi dong moo ci teg far yonte bi ñëw moo tax li gënoon a tax mu noonu yonte bi loolu ca la bokkoon parce que daa jàpp ne moo ko xañ maanaam nguuram ga loola mooy ñële kon la ñu ittewoo woon ci fal kii nga xam ne mooy Abdullah ibn Ubay ba léegi amuñu ko mooy wax mu bi maa la may naaloo kooku itam am nañu ko delloo ci mu fassiroon wax loolu am ñoo ne même jullaas ci lay dellu ndax jullaas bi mu waxee wax jooju te yàlla def am ku ko dégg bëgg ko wax yonte bi alayhi salatu wasalam te nekkoon ci biir këram da koo bëggoon a rey avant ma koy wax yonte sallallahu alayhi wasallam far yàlla doon loolu sottiwut wa ala kullin wax ji mën naa dellu ci yëpp alquran dafa yaatu wa hammu bi ma lam yanaalu borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa ma naqamu meruñu ayibaluñ weddi wuñ illa ma huwa xaqiqun bil madhi wa sana maanaam ñoom li ñuy mer dañ ko waroon a bég waaye waruñu ko woon a mer wa ma naqamu ba saa bu ko arab waxee mooy koo xam ne lañ koy duma wala lañ koy meree du yoon defut benn bàkkaar mi ngi mel ne ci tënk bu gàtt xale bu ndaw boobee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nett ci hadis bu gudd te benn buur bëggoon koo rey boole koog mbooloo ñu dugal ko ci géej gi ne leen bu ngeen demee ba àggal ni ngeen ko juutal boole ko takk ko te ngeen ñibbisi ñu dem ba àgg gone ko daal ne allahumma ikfinihim yàlla fegal ma ñii gaal gi këpp ñoom ñooña këpp moom mu indi gaal gi biñ ñëwee buur bi ne ko ana sa gaañe mu ne ko yàlla fegal na ma leen buur bi boolewaat koog ñeneen ne leen yóbbu leen ko ba montagne bi gën a rëy ci dëkk bi ngeen juutal ko mu wàcc ñu dem ba àgg ca montagne boobee gone gi ne allahumma ikfinihim gaa ñëpp mbaras si ko daanu mu wàcc moom ñibbisi mujj gi buur bi nag mujj gone gi wax buur gi ne ko da ngay sonn rek xam nga li may rey maa la koy wax xamoo loolu man li may rey maa la koy dicté mooy da ngay dajale waa dëkk bépp ñëw nga jël ak fet ne bismillahi booy jam di wa jam buur bi dajale waa dëkk bépp ñëw ñu yeew gone gi mu taw yi fett gi ne bismillah fett gi dal gone gi fii mu daal di faatu waa dëkk bépp ne amanna bi rabbil ghulam bismillah gëm nañ borom nguur si xam nga kii borom ñun ñëpp gëm nañ gone gi loolu la bëggoon dafa sacrifier ak dundam pour waa dëkk bi gëm
ñot buur bi gas ponkalum ngaare pax mu réeréeréy taal ko ba mu tàkk muy puus par kenn weddi mbaa dugg waa dëkk bépp daanaka dañoo dugg alquran nee na qutila ashabul uxdud annaari zaatil wuquud id hum alayha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhuud lu ci doom wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-alim loolu dong lañ leen meree mooy gëm giñ gëm yàlla mi nga xam ne mooy aziz te mooy hamid yàlla war nañ ko mën a gëm alladi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid kon baatu wa ma naqamu damaa bëgg a wax ne la muy tekki mooy mere nit ci lu dul aw yoon pourquoi ngay mere nit ci gëm-gëm yàlla rajul min aali firawna yaktumu imaanahu doon na ko wax ni wa ataqtuluuna rajulan ay yaqula rabbi allah ndax da ngeen di rey nit koo xam ne moom li ngeen koy reyee sañ na ko wax mooy rabbi allah sama borom mooy yàlla nanguwul keneen di borom mooy yàlla kooku sañ na ko alquran nee na wa ma naqamu illa an agnaahum allahu wa rasuluhu min fadlihi agnaahum allahu mooy yàlla da leen a doylul wa rasuluhu ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci barakaam min fadlihi ci yàlla lay dellu loolu yonente bi moo ko firiwaat ñi nga xam ne ñooy ay ansaar ñu dëkkoon Madina ba fa yonente bi ñëwagut dañoo ñàkkoon dëkk bi daa ñàkkoon mbaa dëkk bi maanaam xéewal ga fa nekkoon bi fi yonente bi ñëwee la ko yàlla doublé waat kon yonente sallallahu alayhi wa sallam am na bis boo xam ne da leen wax na leen alam takun dullaalan fa hadaakum allahu bi ndax nekku leen woon di ñu réer yàlla gindi leen te jaare ko ci man alam takun aala ndax nekku leen woon di ñàkk yàlla fa aghnaakumullahu bi yàlla doylul leen te jaare ko ci sama barke wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi borom bi subhanahu wa taala tekki ne fa in yatuubu suñu tuubee yëkku mu nekk moom tuub googu xayran di aw yiw lahum loolu ci la ñuy dégg nekk ab zindiq yenn ci borom xam-xam yi nee ñu ab zindiq bu tuubee dees na ko nangu ab zindiq mooy kan mooy koo xam ne day feeñal l'islam te nëbbu ak kéefar imam Malik nee na déedéet ab zindiq kenn du nangu tuubam ab zindiq kenn du nangu ak tuubam la imam Malik wax ñu ne ko yow Malik fan nga sukkandikoo loolu bu dee imam Shafi'i nee na ab zindiq manis naa nangu ak tuubam imam Malik nee na inna tawbata zindiq la tu'raf ab zindiq ak tuubam mënisu koo xam lu tax mënisu koo xam li annahu kaana yuzhirul iman ndax moom da daan feeñal ak ngëm nëbbu ak kéefar te imaanam mënisu koo xam ci lu dul ay waxam bu ne ana mu'min loolu la daan wax naka jekk ana mu'min bu ko waxee itam ana ab zindiq bu waxee ne ana mu'min moom naka jekk ana mu'min la mën a wax man lam nëbb ci biir la ko nëbb ba noppi naka jekk mu naan ana mu'min kon kooku bu fekkee ne daa bëgg a feeñal ak tuubam ci da koy wax ci làmmiñam te bu ko waxee ci làmmiñ itam ñun mënuñu ko wax naan loolu dana wax maanaam ab sew-sew la imam sukkandiku foofu moo tax mu ne maanaam tuubu koo xam ne ab zindiq la di su ko nangu wala kulli Ibn al-Arabi mi nga xam am Maalikul mazhab la nee na bu fekkee ne zindiq bi daa ñëwal boppam njëkk nuy xam ci moom dara danañ mën a nangu ak tuubam fa in jaa taiban min qibali nafsihi qabla an yu'thara alayhi qabilna tawbatahu borom bi ne fa in yatubu yaku xayran lahum wa in yatawallaw bu ñu dëddoo tuub googu ak ngëm yu'adhibuhum allahu adaban aliman fi dunya sun borom dana mbugal leen mbugal mu metti ci àddina te mooy ñu faagaagal leen rey leen mbaa ñu jàpp leen mbaa ñu jël seeni alal wal axira même alaxira itam te mooy mbugalum sawara wa ma lahum te déet mu leen di ñeel fil ardi suuf fii ñu nekk min waliyin kenn ku mën a méngoo seeni mbir wala nasirin wala kenn koo xam ne mën na leen a dimbale maanaam saa bu sun borom subhanahu wa taala bëggee dal ci seen kaw amul kenn koo xam ne mën naa méngoo seeni mbir mbaa mu jàppale leen ba mbugalum yàlla du dal ci seeni kaw sayaqulu almuxallafuuna min al-a'raabi shaghalatna amwaaluna wa ahluna fastaghfir lana yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim lu qul faman yamliku lakum min allahi shay'an in arada bikum darran aywa loolu mooy lii ñuy wax ni ñi nga xam ne ay muxallafuun lañ min al-a'raab nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam ba muy dem ca fatxu Makka da leen a bàyyi ci ginnaaw nanguñoo dem naan nun sunuy alal ak sunu njaboot moonu soxlaal shaghalatna amwaaluna wa ahluna bu ngeen demee rek ngeen ñaan ngeen fasaaleel nu fastaghfir lana
yaquluna bi alsinatihim gis nga loolu ñuy wax naan fastaghfirullah dëgg wuñu ko de yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim waaye nag yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nga wax leen qul fa man yamliku lakum min allahi shay'an in arada bikum darra bu yàlla bëggee ci yéen lor kan ci yéen kan ngeen jàpp ne war naa mën a fekk lor jooja wa ida arada allahu bi qawmin su'an fala maradda lahu bu yàlla bëggee ci aw nit su'an fala maradda lahu kenn mënu ko delloo qul man dha alladhi ya'simukum min allahi in arada bikum su'a aw arada bikum rahma borom bi wax na ko ci ay barab yu bëri bëri mooy saa boo xamee ne daa am ñu ko tooñ mu jëmale ci ñoom mbugal kenn mënu ko wàññi moom mbugal boobu wala yajiduna min dunillah waliya wa ma lahum fil ardi min waliy wala nasir borom bi tekki ne wa minhum am na ci ñoom nit ñi man koo xam ne ahadallaha daa kóllëranteeg yàlla ci ne la in aataana giñ naa ne bu ma dikkee giñ naa ne bu ma joxee moom yàlla min fadlihi ci ngëneelam giñ naa ne lana saddaqanna dana nu sarxe xamu fu mu ko waxee waaye man boobu du sax man ca néeg ba di ko wax baraana koo xam ne day giñ ci yàlla di kóllërante yàlla moo loo xam ne moo yàlla rek ko xam ci lan la in aataana laam gi laamu xasam la bu nu yàlla joxee min fadlihi ci ngëneelam lana saddaqanna laam googu mooy jawaabu xasam bi dana nu sarxe wala nakunanna te dana nu nekk min as-saalihiin bokk ci biir ñu baax falamma aataahum ba nga xamee ne jox na leen moom yàlla min fadlihi ci ngëneelam baxilu bihi baxilu nay nañu bihi ci ngëneel loolee watawallaw yemuñ ci waaye watawallaw dañoo wane ginnaaw watawallaw dañoo dëdd ci topp yàlla lañ ca waroon a joxe ci wàllu azaka ñu lànk ne duñ ko ci jox wahum ta fekk booba jamono boobee mu'riduuna ña ngay dëdd wahum mu'riduuna fi jamil awqaat qabla an yu'tiyahum allahu ma aataahu min rizq borom bi subhaanahu wa taala nee na mu toftal leen moom yàlla fa aqabahum yàlla toftal leen nifaaqan ak naafiq goo xam da ko def fi qulubihim ci seeni xol ila yawmi yalqawnahu ba keroog ñuy tase yàlla lan moo ko waral bima axlafu llaha sabab ba mooy la nga xam ne dañ koo fooseel yàlla maanaam bima axlafu llaha maa waaduhu maanaam lañ daalante woon ak yàlla dañ koo foose ak boo bima kaanu yakdibuun ak sababu nekk giñ nekk di weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi tekki ne alam yaalamu ñooñu xanaa xamuñu ne anna allaha borom bi subhanahu wa taala yaalamu dana xam sirrahum la ñu nëbb wa najwaahum ak la nga xam ne mooy seen najwa mooy la ñuy déyante ci seen biir te mooy di ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci sahabaam ak diine l'islam ndax dañ daan beddeeku ñoom ci seen biir di ŋàññi yonente bi alayhi salatu wasalaam xanaa xamuñu ne wa anna allaha borom bi subhanahu wa taala allaamul ghuyub mooy xamaa konub kumpa ya mooy xamaa konub kumpa ya aaya bi mi ngi wàcc ci jëmm joo xam ne ulama yu bëree bëri dañ koy indi waaye ñenn ñi ñu ngi koy défendre muy Saalaba ibnu Xaatib ab ansaari la ñenn ñi ne maanaa danaa net li qissa bi comme dafa ñëw ci riwaayaat yu bëree bëri wax nañ ne moo gën a wér sax ci riwaayaat yi nee ñu Saalaba daa mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñaanal ma yàlla wërsëg ma man cee sarxe yonente bi ne ko way xaka ya Saalab qalilun tuaddi shukrahu xayrun min kathirin la tutiqu am lu néew loo xam ne danga ca mën a booleeg di sant yàlla moo gën lu bari loo xam ne doo ko mën a attan mu daal di koy ñëwaat ci moom ne ko teeg ma ñaanal yàlla yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko xanaa gërëmoo nga mel ne man mii nga xam ne giñ ñaa ko ci yàlla su ma neexoon doj yi ma wër yëpp doon oor ak xaalis waaye taxul ma ñaan ko yàlla mu daan ne ko walladi baadaka bilxaqi la in daawta allaha fa razaqani la utiyanna kulla di xaqin xaqah maa ngi koy waat ci yàlla mi la yónni ci dëgg boo ma ñaanalee yàlla ba mu wërsëgal ma képp koo xam ne am na àq ci sa alal dinaa ko jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal koy ñaanal yàlla mu daal di xëy am ak jur ga di màgg comme ni ay sax di màgge ba dëkk bi maanaa attanut ak juram mu génn dëkk bi dem ci aw xur tisbaar ak takkusaan moom lay julli si ci biir mbooloo mi waaye yu dul ñaar yooyu amul jot gi dem ba yàgg mu far bàyyi julli yépp ba julli gi ajuma julli seetut yonent bi alayhi salaatu wasalaam léeg-léeg mu di ko laaj ñu ne ko ay ganamam moo bari lool sallallahu alayhi wa sallam daat ci teg ne yaa way xa Saalaba wax ko ñetti yoon bi aay bi wàccee mooy xud min amwaalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha
yàlla digal yonte bi alayhi salaatu wasalaam mu jël ci jullit ñi azaka yonte bi yónni ñaari gaay benn waay baa ngi dëkkoon ci Juhayna girug Juhayna la bokk kenn ki bokk ci banu Sulaym ne leen bu ngeen rombee Saalaba ak beneen waay bu bokk ci banu Sulaym na ngeen jël ci ñoom azaka bi gaay ñi ñëwee ci Saalaba ne ko yonte bi moo ne yónni mu ne leen lu mu leen yónni ñu ne ko azaka sa jur gi lañ bëgg a jël azaka ji xam naa bu ko joxewoon da bari lool mu ne lii daal galag la may nuru ma hadi illa jizya lii daal bu dul galag di mbokkum galag maanaam kon mbewti tàmbale naa dugg daane léegi da ngeen di dem a ngi jégalu ci baat bi sax na ngeen dem ba waññeekuwaat bi nga xamee ne waa jooju nga xam ne mooy as-Sulami dégg na leen daal di xool gileem ya gën a tànn ber ko na le bi gaa ñi ñëwee mu jox leen ko ne leen ngeen joxal ma ko yonent bi alayhi salaatu salaam mooy azaka ji bi gaa ñiy dëppaat biñ noppee ba dajale lépp rombaat Saalaba mu ne leen waa est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam azaka ji mën na la jël ci man jox na leen wenn kayit wu wane ne maanaam suñu borom subhanahu wa ta'ala moo ko jëlloo ñu ne ko ah kay mu daal di jàng ñu jox ko mu jàng téere ba bi mu ko jàngee ba noppi daal lii daal mbokkum galag la galag mooy impôt ñu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu leen gisee lam njëkk wax mooy yaa waya Saalaba avant muy wax ak ñoom ñaar daal di ñaanal waa jële nga xam ne moom joxe na azak nee ñu ci la aaya bi wàcce wa minhum man ahada allaha la in aataana min fadlihi la nasaddaqanna wala nakunanna min as-salihin jamono bi fi yonent bi alayhi salatu wasalam ba jamono bi wa yonent bi wax loolu fekk ne benn waay boo xam ne ci ay jagañaaleem lañ bokk mu ñëw ba agsi ci moom ne ko yow day alquran wàcce ne ci yow nangam ak nangam mu daal di génn ñëw ci yonent sallallahu alayhi wasallam bëgg yonent bi jël azakaam yonent bi ne ko suñu borom daf maa aaya ma jël dara ci yow mu commencé jël suuf di sotti ci bopp bi di wax ne moom alku na yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko digal naa la toppoo ma mu dem këram yonent sallam génn àddina mu ñëw ci Abubakar bëgg ko jox azaka Abubakar ne ko bu gannaaw yonent bi daa gàntu woon du ma jël yonent bi Abubakar jógee fi mu ñëw ci Ousmane ne ko maanaa déggal Omar ne ko gannaaw Abubakar daa gàntu woon du ma jël Omar jógee fi mu ñëw ci Ousmane ne ko gannaaw yonent sallallahu alayhi wasallam dafa gàntu woon du ma jël ñu ko askanale moom kenn la woon ci saxaaba yi koo xam ne ku ñu miinoon la nekkoon ak nit ku baax koo xam ne mi ngi bokk ci Badri yu ne am na sax ñu ci taalif ay téere di wan ne di ko défendre ci loolu ñu wax noonu wa ala kullin maanaam yaatu na lool képp koo xam ne da ngay kóllëranteeg yàlla ci jamono boo xam ne yow dong yaag yàlla ci ne bu la yàlla joxee da nga joxe yàlla jox la joxe woo na la wóor ne maanaam loolee dana la jural ak naafeq gu nekk ci sa biir xol ba keroog ngay taseeg borom bi subhanahu wa taala dégg nañ ci ne kon li ñuy wax an nadru muy nëdër saa boo nëdëree dara loola day war ci yow nga joxe ko saa boo nëdëree dara day war ci yow nga joxe ko loolu ak wóote nekku ci moo xam da nga koo giñ moo xam giñuloo ko borom bi subhanahu wa taala tekki ne alladina ñi nga xam ne yalmizuuna dañuy ayibal almutawiin maanaam almutatawiin ñi nga xam ne dañuy coobarewu min almuminina te bokk ci ñi gëm yàlla fi sadaqaat xam nga bi aaya bi diglee aaya bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf cee digle wàllu saraxe naatal ko lool jamono boobu sahaaba yi dañ daan bootante ku boot nit mu fay la bu la fayee lam lay fay nga saraxe ko jamono boobu yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa am benn bis boo xam daalal ambalaan kenn ku nekk la nga am nga def ca benn waaye daal di ñëw amut lu dul ñaari saa yooyu tàndarma mu daan ne ko bicc ci mbalaan bi fekk naa fekk yaa nga toog fa la def ab groupe daal di xàqtaay ree ne ko xam nga sa borom suñu borom soxlawut sa saa boobu de Abdurahmaan ibn Awf indi alal ju bëri lool teg ci ñu ne nag ngistal rek hada muraayin kii day ngistal ku jiitu ko mu ñu ne maanaam ko inna allaha ganiyyun an saa'ik yaa gën a xam ne yàlla soxlawutub saa xanaa xamuñu ne suñu borom ab milliard ak ku dërëm la yemale borom bi subhanahu wa ta'ala maanaam jimmi alal nu mu toll itteelu ko la ko itteel ci alal mooy ki koy joxe lam fas innamal a'maalu binniyat borom bi subhanahu wa ta'ala ne alladina ñi nga xam ne yalmizuuna dañuy ayibal almutawiina ñi nga xam dañuy coobarewu min almuminin fi sadaqat walladina di ayibal ñi nga xam ne laa yajiduuna amuñu illa juhdahum aljuhdu mooy taaqa mooy seen kem kattan lañ am lañ joxe fa yasxaruuna minhum ñu leen di reetaan saxira allahu minhum borom bi nee na yàlla dana reetaan leen ñoom ñooñu te it walahum ñeel na leen adaabun bugal moo xam ne alim nu métti la loolu ba tey mi ngi bokk ci buntu bi ñu tuddee buntu musaakala mooy da ngay dof ma gën laa dof lu mën naa am yow mi wax naa ma gën laa dof sax dofoo waaye mi loolu bari na ci alquran maanaam wa yamkuruna wa yamkurullah buntu musaakala lañ koy tuddee ci wàllu balaaga mooy yàlla dafa la jëfalante ñoom ci anam googu nga xam ne moom la ñu wax wala moom la ñu def borom bi subhanahu wa taala teg ci aaya bii nga xam ne mi ngi wàccoon ci nafiq yi
muy istaghfir lahum na nga leen sàkkul ak njëggal aw laa tastaghfir lahum wala nga bañ leen a sàkkul ak njëggal in tastaghfir lahum 70 marra boo leen sàkkuloon ak njëggal juróom-ñaar fukki yoon falan yaghfir allahu lahum yàlla du leen jéggal juróom-ñaar fukki yoon boo toogoon ci barab yow yonente bi naan yàlla jéggalal diw yàlla jéggal ba ma juróom-ñaar fukki yoon du tax ma jéggal ko lu tax daalika loolee la waral ko mooy bi annahum ñoom ñooñu ngay jégalul kafaru billahi dañoo weddi yàlla wa rasulihi weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wallahu borom bi subhanahu wa taala rek laa yahdi du gindi mukk alqawma alfasiqina nit ñi nga xam ne dañoo génn ak topp mooy ñi nga xam ne dañoo jéggit dayoo ci la yàlla santaane borom bi subhanahu wa taala du leen jégal des na delluwaat ci aaya bi mooy istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra fala yaghfir allahu lahum lii day leeral ne yàlla du leen jéggal ñoom naafiq yi donte yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa bari lool lu mu leen di jéggul itam du tax yàlla jéggal leen kon doomu aadama dana àgg ci bàkkaar foo xam ne suñu borom du ko jéggal loolu mi ngi mel ne qul anfiqu tawan aw karahan lan yutaqabbala minkum bu leen neexee ngeen dépense seen alal moo xam da leen a ci coobare la moo xam ci ak manante la lu ci mën a xew suñu borom subhanahu wa taala du ko nangu ndax jumtukaay bi nga xam ne ci la yàlla yi nangoo da ngeen koo manqué te mooy ngëm ndax amul lenn lu jaam bi di def ak lum rëy bu ko ngëm lalut yàlla du ko nangu walladina kafaru a'maluhum ka farab biqi'a suñu borom nee na ñu weddi yàlla seen jëf yaa ngi mel ne njunuux mooy ndox moom ñu tuddee ndoxum jinne nekk ci digg tali bi nga defee ne am ndox la hatta ida jaahu yaxsibu zam'anu ma'an ku mar day defee ne am ndox la waaye bu fa demee du fekk dara hatta ida jaahu lam yajidu shay'an aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir allahu lahum dhalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin borom bi nee na fariha kontaan na fariha bég na almuxallafuuna ñi nga xam ne dañ leen a bàyyi mooy ñi nga xam ne bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee soobu xeex bii di Tabuk dañoo ñëw ci moom tàggoo ne ko dañoo am ngànt yonente bi ne leen kon baax na yonente bi alayhi salatu wasalam bàyyi leen Madina wala mooy ñi nga xam ne yàlla ci boppam moo leen bàyyi ndax lu tax yàlla xam ne ne buñ génnoon itam dañuy gën a dolli jullit ñi ak yàq law xaraju fiikum ma zaadukum illa xabala borom bi nee na fariha almuxallafuuna bi maqaadi xam nga ñàkk a jëfe ndigal ba noppi wëlbati ko kontaan ca loolu musiba la ñoom waroon a dem géeri wuñ ba pare toog giñ toog ci biir dëkk bi ñu cay kontaan fariha almuxallafuuna bi maqaadihim ci toog giñ toog xilaafa rasulillahi mooy ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne xilaafa loolu lañ ko firee wala xilaafa ñaari firi moo ci nekk xilaafa benn mooy ci ginnaaw yonente bi alayhi salaam ndax yonente buy dem ci kanam lay jëm ñu fi bàyyi ci ginnaaw ñooñu xilaafa rasulillah wala xilaafa rasulillahi bëgg a wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax demuñ wa karihu ñu sib ay yujaahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah maanaam dañoo sib jël seen alal di ko jihaad ci yoonu yàlla di ko ci def wala ñu jël seen bakkan di xeex ci yoonu yàlla ndax amuñu ngëm gu leen di puus ci ñu mën a jël seen alal def ko ci yoonu yàlla amuñu sellal guy tax ñu mën a jël seen alal def ko ci yoonu yàlla waaye itam amuñu ngëm guy tax ñu mën a joxe seen bakkan ci yoonu yàlla ndax ak nifaaq moo nekk ci ñoom loolu kon suñu borom def ci gaaralaale ñi gëm yàlla ci wane ne ñoom seen alal yi ñuy joxe wala seen bakkan yi ñuy joxe dañoo am daa yi mooy daa am lu leen ci puus te mooy ngëm yàlla gi nekk ci ñoom yemuñ ci loolu waaye wa qaalu ña nga naan laa tanfiru bu leen génn dëkk bi laa tanfiru bu leen génn fil xarri ci tàngoor yi xam nga jamonoy Tabuk daa tàngoon jër ñoom awalan toog giñ toog demuñu dañ caa am kontaan yemuñ ci loolu waaye ña ngay xëccaat ñeneen pour ñu bañ a dem naan tàngoor wi kenn wuru cee dem laa tanfiru bu leen génn fil xarri borom bi subhanahu wa taala teg ci ne qul na nga wax yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu na nga leen wax ne naaru jahannama sawaraw jahannama ashaddu moo gën a tar fuuf xarran aw tàngoor law kaanu bu ñu nekkoon ñoom naafiq yi yafqahuuna di dégg dëgg lañ war a dégg kon war nañoo xam ne nan la ñuy dawee ci tàngoor woo xam ne daa néew doole te naaru jahannama nekk ci seen kanam te dawuñu ko te la mënoon a tax ñu daw naaru jahannama mooy ñu génn dem jihaati tàngoor wii nga xam ne moom la ñuy daw tàngoor la woo xam ne si boo ko comparé ak tàngooru sawara du dara beneen ba ca des mooy jamono ji ci boppam du caagi ne heure bu nekk day tàng zaman qasir lay doon te xar bi tàngoor wi tam yasir lay doon ba noppi ñoom ñu tab bi ci tàngoor woo xam ne jamono ja day yàgg te it tàngoor woo itam daa rëy
tàngooru sawara mbokk yi tàngoor wii maanaam sawara wii ñuy taal ci biir kër yi xam ngeen nu mu def ak sawara yonent bi alayhi salaatu wasalaam xibaar nañu ci xadis bu wér nee na lii ñuy taal lii ñuy taal nii ci kër yi muy sawara wii di tàkk ci àddina benn pàcc la ci juróom-ñaar fukki pàcc ci sawara ci tàngooru sawara maanaam sawara bàcc nañ ko ci géej gi ñaari yoon maanaam wayfal nañ ko ci géej gi ñaari yoon mu soog a doon suñu sawara wi kii ab juzu la ci min samaaniin maanaam ab pàcc boo jëlee samaaniin ya degré ba samaaniin da nga ciy jël benn pàcc moo ci nekk sawara wi nii loolu moo tax mu ñëw ci ab riwaaya ñu ne bu fekkoon ne dafa am tàngooru benn ferñeentu sawara woo xam ne fii dafa fenke fële nga ne fa la jant ba di génne ñi nga xam ne ñoo nekk fi jant bi sooyee danañ yëg tàngoor bi su fekkoon ne junni nit dañoo nekk ci biir jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waaye juux si fa koo xam ne fii sawara la génne noyyi bu noyyee waa jàkk jëpp daan lakk jàkk jëpp dana tàkk sawara maanaam ni mu yéemee jéggi ndayo moo tax ña fay lakk suñu borom da leen jox yeneen yaram yu bokkut ak yi ñu yoroon ñoom ndax boo xoolee jëmm nit ñi rek kooku sawara boo ko ci dugalee balaa mat mi leen mu jeex waaye sallallahu alayhi wa sallam nee na am na bis mu koy wax ci araj jaalum na on fo nee na ab déggéjam toll na ne jabal Uhud defe naa xamis na ko jabal Uhud jabal la bu nekk biir Madina maanaam jabal bu mag a mag la sallallahu alayhi wa sallam nee na da nga gis biir sawara koo xam ne ab déggam képp dana toll ne jabal Uhud waxuma laag na jëmmi yaram yi ci def maanaam dañuy tàllal seen yaram yi ba mu tolloo ak li nga xam ne maanaam mooy degré tàngoor wi kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan ghayraha li yaduqu al-adab saa buñ leen lakkee ba yaram yi ñor xomb ñu dindi yaram yi joxaat leen weneen yaram pour ñu gën a maanaam mosaan bugal bi kullama xabat zidnaahum sa'ira saa bu sawar wi demee bay waaj a géem ñu dolliwaat ko lu mel noonu kon ñoom dañoo mel ne dañuy daw aw sawara ba pare tàbbi ci lu gën a rëy ndax jëgg la Tabuk tàngoon na jir lool waaye ànd ak loolu ñoom buñ xalaatoon ne ñàkk dem dana leen dugal sawara ëllëg yawmal qiyaam kon mën na am ñu génn moo tax borom bi ne qul naaru jahannam ashaddu harran law kaanu yafqahuun mu indi ñaari fi'lu amrin yoo xam ne maanaam i xabar la mooy fal yadhaku nañu ree qalilan lu néew fii ci àddina wala yabku nañu jooy kasiiran lu bëri sawara mooy ree leen lu leen neex fii ci àddina waaye lu néew lay doon waaye da ngeen jooy lu bëri lool kon fi'lu amrin la ndax laam gi laamuk amru la waaye nag maanaam xabar la mooy fal yadhaku nañu ree lay tekki qalilan ñoom naa feqi fii ci àddina waaye wala yabku nañu jooy kasiiran mooy nañ leen bàyyi fii ci àddina ñuy xaqtaay ak ree mel ne koo xam ne fi amul lu nekk seen kanam waaye bis dana ñëw boo xam ne seen jooy dana bëri lool jazaan mu nekk ak pay bi ma kaanu yaksibuuna ci li nga xam ne moom lañ doon fàggu fii ci àddina ci ay mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala lu bëree muy wax buy mbugal doomu aadama lan moo tax mu di ko mbugal ngir maanu gum maanu ak ñu xam ne du tooñ kenn bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko Tabuk di ñibbisi suñ borom nee na fa in rajaaka allahu bu la yàlla delloo ci jàmm ila taifa nga àgg ci ab pàcc akub kuréel minhum bu la yàlla delloo ila taifa minhum am na ab kuréel ci ñoom boo xam ne bu yàlla defee nga jóge ci xeex bii ba dellu ca ñoom foofu dégg nga fi ne maanaa woo ko ne ko boo delloo ndax yonent bi mënta dellu ci lu dul ndigalul yàlla maanaa dellu gi ci yàlla jàmmal leen mooy tax ñu mën a dellu fa in rajaaka allahu ila taifa minhum dañoo wax ne taifa boobu ab pàcc la woon boo xam ne dañ leen a bàyyi woon biir Madina ay nafiq lañ li anna jami'an man aqama bil madina lam yakunu min munafiqin xam nga ñiñ bàyyi Madina ñëpp duñ ay nafiq moo tax mu ne ko boo delloo ila taifa minhum ndax ñi nga xam ne ñoo nekk Madina ñoom ñëpp duñ ay nafiq bal am na ci ñoo xam ne dañoo am ay ngant yu wér danañ ci agsi ay ngant yu wér moo tax demuñu kazalika ñooñu nga xam ne dañoo am ay ngant suñu borom da leen a jégal nekk noonu am na ci ñoo xam ne si dëgg la demuñu waaye yàlla kazalika da leen a jégal muy ñett ñooñu nga xam ne dañ ci agsi ci kanam muy wa ala salasati alladina xullifu muy Maraaratu bnu Rabi ak Abu bnu Malik ak maa ngi fàtte ka ca def wa ala kulli ñett lañ ñoo xam ne ñoom suñu borom kazalika génnal leen fii bu la yàlla delloo ila taifa ci ab pàcc minum ci ñoom nafiq yi nga ñibbiseeg jàmm ba xeex ba jeex nga ñibbiseeg jàmm beneen xeex tàkkaat
ñoom ñooñu nga xam ne bañ taalee Tabuk nanguwuñu woon a dem bu xeex tàkkaatee fi mu toll danañ la tàggu naan dañoo bëgg a dem boo delluwaatee ila taifa minhum fastadanuuka mooy ñu sàkku ci yow maanaa ñu tàggu la maanaa lil xuruj pour génn demaat ci beneen xeex bu bokkut ak bii ngeen jógee léegi xam nga bii moo gën a métti fuuf Tabuk moom mboolem xeex bu yonte bi xeex Tabuk a ci gën a métti buñ jógee Tabuk war a demaat beneen guerre ñooñu noonu nga xam ne dimuñu woon buñ la tàggoo lil xuruj fa qul na nga wax ne lan taxruju ma'iya abadan lan taxruju du ngeen génn ma'iya di ànd ak man abadan bu leen neexee ngeen génn seen waaye man sama jëm bopp moom du ngeen mas a génn ànd ak man lan taxruju ma'iya abadan walan tuqaatilu du ngeen xeex mukk aduwan am noonu ma'i di ànd ak man du ma xeex ak noonu ngeen ànd ak man parce que yéen seen jëm bopp ay noonu ngeen walan tuqaatilu ma'i aduwa lu tax innakum raditum bil qu'udi awwala marra maanaam ca Tabuk ca commencement ba bañ na leen ñëw leen dem Tabuk da ngeen a lànkoon gërëm toog raditum bil qu'udi awwala marra kon nag faq'udu bay bo ngeen jekki ma al xaalifin faq'udu ma al xaalifin mooy ñi nga xam ne ñi génn dañ leen fee bàyyi wala xaalifin mooy ñi nga xam ne ñoo jigéen ñi nga xam ne fii ñoo mënuñoo dem faq'udu ma al xaalifin lu mel nii kat borom bi subhanahu wa taala waxaat na ko ca sulhul Hudaybiya xam nga bu mu ne sa yaqulu almuxallafuuna min al arabi shaghalatna amwaluna ba ñuy dëpp da leen a wax ne leen sa yaqulu almuxallafuun même bu ngeen delluwaatee idan talaqtum xam nga nafiq dafa yéemi ndax bi ñuy jógee sulhul Hudaybiya suñu borom subhanahu wa taala daa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko da ngeen a waroon a dugg Makka waaye yàlla suutalu ko waaye nag man yàlla dig naa leen yeneeni magaanim xam nga duggoon Makka danañ fa jëlee lu am solo waadakum allahu maganima kathira taaxudunaha yàlla dig na leen yeneeni mang yu bëri yoo xam ne da ngeen ci jot waaye ngeen jàppandi ci bii nga xam ne mooy Xaybar ndax bañ jógee ci sulhul Hudaybiya Xaybar lañ jëm fa ajjala lakum haadihi léegi biñ jógee sulhul Hudaybiya borom bi subhanahu wa taala daa wax ne bu ngeen delluwaatee bëgg a dem Xaybar fa yaqulu almuxallafuuna ida ntalaqtum ila maganima li taaxuduha luñ leen di wax daruna tee ngeen noo bàyyi nattabiukum nu topp leen yuriduna an yubaddilu kalaam allah qul lan tattabi'una mooy fa qul lan taxruju ma'i abada qul lan tattabi'una maanaam du ngeen nu topp qul lan tattabi'una kadhalikum qaala allahu min qablu te su boobaa mën naa am ñu ne ko da ngeen ñu koo soxal rek li ngeen fi nar a jëlee ngeen nu soxal rek mooy maxaanim yooyu kadhalikum qaala allah fa sa yaquluna bal taxsudunana bal kaanu laa yafqawna illa qalila kon naafiq ñoom ñëpp ñoo bokk wenn melo borom bi subhanahu wa taala ne faqudu ma al xaalifin lii mu ci teg nag moo am ak munaasaba ak aaya ba ma bàyyi woon ci ginnaaw mooy istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum borom bi subhanahu wa taala fii dafee indi ab qissa boo xam ne bu ñu xam la ñun ñëpp ci taarix donte ñu bëree bëri xëy na mosuñu ko dégg Abdullah ibn Abbas nee na dama dégg Umar ibn al-Khattab mu wax ne bi Abdullah ibn Ubay faatoo dañoo woo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu jullee ko yonente bi alayhi salatu wasalam ci ak mbaaxam dikk bëgg koo jullee ma taxaw ci kanamam ne ko doo ko fi jullee ya rasulallahi ala aduwillah ndax am noonu bi yàlla nga bëgg a taxaw jullee ko te moom bis sàngam wax na nangam bis sàngam wax na nangam di ko fàttali yam daan wax te ba muy dund yonente bi alayhi salatu wasalam di muuñ bi ma demee ba saa fu mu taxaw bëgg a taxaw bëgg ko jullee ma taxaw ci kanam ne ko doog fi jullee ne Omar dëgg woon fi rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yaa Omar axir anni yaa Omar may ma nii inni xuyyirtu faxtartu yàlla daf maa tànn loo te damaa tànn suñu borom dane ma woon istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum maanaa damaa tànn loo woon jéggalul leen ndax yonent bi aaya bi mu wàccee dafa wax ne wallahi bu fekkee ne bu ma jéggee juróom-ñaar fukki jéggalu dana leen jéggal danaa leen ko defal xam nga da in tastaghfiru 70 marra fala yaghfir Allahu lahum yonent bi alayhi salaatu wa salaam law a'lamu anni law zidtu ala 70 ghufira lahu wala zidtu ci ak mbaaxam rek su ma wóoroon ne bu ma dollee juróom-ñaar fukki jéggalu yooyu yàlla jéggal leen kon ma dolli yonent bi alayhi salaatu wa salaam jullee ko yonent bi moo jullee Abdullah ibn Ubay yemu ci jullee ga de waaye daa ànd ca denc ba taxaw ca bàmmeel ba bañ suul ko ba noppi am na beneen riwaay boo xam ne riwaay bii ñuy wax muttafaqun alayhi la
yonente bi alayhi salaatu wasalaam yow avant loolu Abdullah ibnu Ubay ci boppam doom ji nga xam ne moom la ñu tuddee Abdullah moo ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko damaa bëgg nga may ma ab xamis am mbub moo xam ne ci say mbubb lay bokk ma sànge ci sama baay te nga julleel ma ko te nga jéggalul ma ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam yëkkati mbubbam jox ko ne ko bu ngeen noppee na ngeen ma ko yëgal ba mu ko bëggee jullee Omar xëcc ko comme ni mu ñëw ci beneen riwaaya ne ko ndax yàlla aayewu la ngay jullee naafeq yi mu ne ko déedéet daf maa wax ne ma istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum mooy damaa tànnaloo ba mu ko jullee ci la aay bii wàcc yonent bi alayhi salaam jullee na ko yemul ci loolu waaye fekk na ko ca bàmmeel ba ñu dugal ko ci biir mu génnewaat ko tafli ko ba mu fees ngir bëgg suñu borom man subhanahu wa taala man koo jégal borom bi yedd ko ca ne ko bis nekk tey bu jàllee waxuma la di julleem naafeq waaye bul fekkeete denc ba wala tusalli bul julleeti ala ahadin kenn minhum ci ñoom wala tusalli bul julleeti ala ahadin ci kenn koo xam ne maata daa dee minhum ci ñoom abadan wala taqum bul taxawati mukk ala qabrihi innahum ñoom ñooñu kafaru billahi wa rasulihi dañoo weddi yàlla weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa maatu te dañoo dee wahum te fekk ba ñuy dee fasiqun koo xam ne ba muy dee ab fasiq la kooku ak julee jëriñu ko dara wa maatu wahum fasiqun kon loolu day wane ne jullit lam war a sukkandikoo mooy fexe ba ak mbaax diggantee mu borom mu sellal wa illaa bu dëngee yonente bi alayhi salatu wasalaam kenn ku nekk xam ne ne moo gënal yàlla ci kaw suuf waaye ànd ak loolu hadis bii ma lay wax hadis la boo xam ne borom xam-xam islam yëpp dëppoo nañ ci ne yonente bi alayhi salatu wasalaam moo jullee Abdullah ibn Ubay waaye ànd ak même yëmut ci loolu waaye mim daan sol nga xam ne moo sosoon ci dënn bi lañ ko booleel ñu soolee la ko ànd ak loolu borom bi subhanahu wa taala ko ay mu jullee waat ñu mel noonu waxe itam illa ba tax moo tax aay bi istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum borom xam ne cee wute ndax iyaas la muy da koo naaguloo wala da koo tànnloo ñu bëri dañoo wax ne da koo naaguloo fala yaxfira lahum benn la mooy yàlla du leen jéggal da koo naaguloo beneen bi mooy in tastaghfir lahum sabiina marra fala yaxfira lahum mi ngi mel ne koo xam ne boo ma laajoon téeméeri yoon itam du ma la tont waxin woowu la beneen bi mooy dalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi kooku itam beneen illa la mooy wedd gi ñu weddi yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye li gën a wér mooy aay bi taxyir la ndax yonent bi alayhi salatu wasalaam moo nu gën a dégg alquran te loolu la wax Omar ne ko yàlla daf maa tànn loo woon te man damaa tànn jullee leen ndax xam nga jullee ab néew jégalul ko rek la ñaanal ko ak njëgal allahumma in kaana muhsanan fa zid fi ihsanihi wa in kaana musian fa tajawaz an sayyiatihi loolu rek nga cee wax yàlla bu fekkee ne lim daan def lu rafet la yàlla na nga dolli ak rafetalam bu fekkee ne maanaam daa nekkoon kuy ñaawal yàlla na nga ko jégal ay ñaawteefam borom bi subhanahu wa taala teg ci ne wala tujibuka bum la yee mukk amwaaluhum seeni alal wa awlaaduhum wala seeni doom bum la yéem wala tujibuka bum la yéem ca gannaaw fa la tujibuka fa nekkoon amwaaluhum ca gannaaw wala awlaadu moo fa nekkoon fii wa awlaadu moo fi nekk innama yuridu allahu yàlla dafa namm ay yuazibahum mu mbugal leen bihaa ci alal yooyu li yuazibahum moo amoon ci ginnaaw fi dunya ci addina ji wa tazaqa mu faagaagal anfusuhum seeni bakkan wahum te fekk booba kaafirun ay yéefar lañ kon borom bi subhanahu wa taala dafa aay yonte bi alayhi salatu wasalaam seen alal mbala seeni doom di ko yéem wax nañ ne aay bi nga xam ne mooy aay bi ñu wax mi ngi wàcc ci yahudi aay bu njëkk ba di wàcc ci naafiq yi kon lii maanaam yahudi yi la ko borom bi subhanahu wa taala wax ne seeni alal ak seeni doom maanaam bu mu la yéem am na ñenn ñu wax ne ci même ci naafiq yi lay wàcc surtout siyaax bi foofu la jëm wa ida unzilat suura saa bu ñu wàccee aw saar ci alquran mën naa am lenni aw saar la mën naa am saar wu mat sëkk la mën naa am muy même saar wii di baraa ñu digle ca an aminu billahi ci ne gëm leen yàlla wa jaahidu te ngeen jihaad maa rasulihi ànd akub yonenteem istaadanaka daf lay tàggu ulu tawli ña nga xam ne yàlla da leen a jox xéewal minhum ci ñoom ñi nga xam ne yàlla da leen a tibbal alal judul jeex ci naafiq yi dañuy ñëw di la tàggu pour bañ a def istaadanaka ulu tawli minhum wa qaalu ñu wax ñoom ñooñu nga xam ne ulu tawli lañ zarna tee nga noo bàyyi nakun nu nekk ma alqaidina ànd ak ñi nga xam ne dañoo toog te mooy almahduruun ñi nga xam ne dañoo am lay ay lay ndi ñi néew doole ñi lompañ jigéen ñi nga xam ne maanaam xeexewuñ lan moo tax borom bi subhanahu wa taala ne an aminu billahi mooy ngëm mooy jiitu jihaad dooraam an aminu billahi xam nga jiitalut wa ida unzilat suratun
saar waxan day digle jaahidu maa rasuli yi doo caatek aminu billah ndaxte iman kooku mooy lal wàllu jihaad faaw ni ki day ngëm yàlla ba noppi door a jihaad radu borom bi subhanahu wa taala nee na gërëm nañ bi ay yakunu ci ñoom ñu nekk ma al xawaalif dañoo gërëm ñoom naafeq yi bokk ànd ak xawaalif yi mooy ñi nga xam ne ay jigéen lañ nga xam ne bu góor ñi demee jihaad ñoom lañ fi bàyyi wala ñi nga xam dañoo néew doole wata o tubia yàlla kaste ala qulubihim fa hum ñoom laa yafqahuuna duñu dégg dara loo xam ne seen njëriñ da caa nekk waaye ñoo ñi nga xam ne ay bàyyi ma lañ ñooyam borom bi subhanahu wa taala def li ñuy tuddee dànkaf daane laakin waaye ar rasulu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam walladina ak ñi nga xam ne amanu gëm nañu yàlla maahu ànd ak moom ñooña day ñoom jihaad nañ bi amwaalihim wa anfusihim jihaad nañ ci seeni alal jihaad nañ ci seeni bakkan wa ulaayika te ñooñee kat lahum ñeel na leen alxayraatu ay yiw alxayraat am ñu ne ay yiw am ñu ne mooy alxuurul ayn ndax ñoo ne ci alquran fiihinna xayraatun xisaan te fiihinna xayraatun xisaan foofu ñëpp xam nañu xuurul ayn yàlla borom bi subhanahu wa taala di jublu foofu xayraat jamu xayra la comme hayyina ak hayna fiihinna xayraatun xisaan am nañu ne ulaayika lahum alxayraat mooy ñooñu nga xam ne yàlla daf leen defal ay xayraat mooy ay jigéen ñu rafet ëllëg yawmal qiyaam ci aljana am ñu ne alxayraat mooy jamu xayr mooy ay njëriñu àddina ak alaxira suñu borom aay bi da cee jubloo rek ne yéen ñi nga xam ne yàlla da leen a jox alal nga xam ne bu jihaad doon tàkk yéen a war a gën a financer seen alal pour jihaad ji gën a mën a am avancement pour ñu gën a am na jaax ngeen lànk teewul yàlla moom am na ñeneen ñu ko mën a demal loolu wax na ko lu bëri bëri fa in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin ci beneen baram ne wa in yatawallaw yastabdil qawman ghayrakum suma la takunu amsalakum wala suma la yakunu amsalakum mu tekki ne ulaayka ñooñu hum ñoom dongu al muflixuuna ñooy ña texe mooy ña nga xam ne gëm nañ yàlla ànd ak yonente bi alayhi salatu wasalaam jihaad ci seen i alal ak seen i bakkan ñooñee yàllaa ngi leen di xaar ak ay yiw yooyu àddina ak alaxira di leen xaare itam li nga xam ne mooy ak texe aadda allahu lahum yàlla mi ngi leen waajal jannatin ay tool yoo xam ne tajri dana daw alanhaaru ay dex min taxtiha ci ronam xaalidiina ñi di way sax fiha ci biir àjjana yooyee te dalika loolu yi dong alfawzul azim mooy ak texe gu màgg te mooy tabbi biir àjjana ëllëg yawm alqiyam nekk ci ay xéewal yoo xam ne du dakk fii nag borom bi subhanahu wa taala wax ñeneeni nit aay bi jàng nañ ko ñaari njàngin am nañu jàng wa jaa al mu'azziruun am ñu jàng wa jaa al mu'diruun boo jàngee wa jaa al mu'diruun mi ngi bàyyi ko ci a'dara yu'diru i'daaran fa huwa mu'dir boo jàngee mu'azziruuna mi ngi bàyyi ko ci azzara yu'azziru ta'diran wala mi ngi bàyyi ci i'tadara ya'tadiru al mu'tadiruun ñi nga xam ne dañoo gàttañ lu al mu'tadiruun mooy al mu'azziruun ñi nga xam ne dañoo gàttañ lu bu fekkee ne dañoo wax ne al mu'zirun mooy ñi nga xam ne indi nañ aw lay wu leer borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne am na ñoo xam ne ngant yi ñu joxe dëgg la waaye am na ñoo xam ne ngant yi ñu joxe du dëgg xam nga ko doon naan wala taftin nii damaa ragal jigéen xam nga ruum seen jigéen ñi dañoo rafet te moo leen gisee mën naa am fitna wu ci ñoom wala taftin nii borom bi ne ala fil fitnati saxatu xam kooku ngant lim joxe wéru am na ñoo xam ne ngant yi ñu joxe dëgg la am na ñoo xam ne ngant yi ñu joxe du dëgg buñ jàngee al mu'azziruun ak même buñ jàngee al mu'taziruun ñoo bokk même ci ne am na ñoo xam ne seen ngant suñu borom subhanahu wa taala dana ko nangu am na ñoo xam ne itam seen ngant suñu borom subhanahu wa taala du ko nangu kon ñetti pàcc lañ am na ñoo xam ne seen fu la boo xam ne mu'azzir la mooy daa gàttañ lu ak koo xam ne daa am ngant dëgg-dëgg ak koo xam ne amul ngant waaye ñëwut doglu ngant amul ngant waaye ñëwut doglu ngant borom bi nee na wa jaa ñëw na al mu'azziruuna ñi nga xam ne dañoo gàttañ lu min al a'rab li yu'dana lahum ngir ñu may leen digal ci ñu mën a dem al a'rab mooy ña dëkk ca kaw ga ña dëkk ca kaw ga la ñuy tuddee ay a'rab li yu'dana lahum ngir ñu may leen digal ci ñu mën a dem wa qaada jekki alladina ña nga xam ne kadabu llaha dañoo weddi yàlla wa rasulahu borom bi nee na fa yusibu alladina kafaru fa yusibu xalsat naa jot alladina kafaru minhum ña weddi ci ñoom adabun mbugal moo xam ne alimun mu metti la maanaam min al arab mooy ñi nga xam ne dañoo wut ngant mi ngant yi joxe ak neen la amma ñi nga xam ne itam dañoo duglu wut ngant bal dañoo weddi yàlla ko yonente ba tey kadalika mbugal mu metti mi ngi leen di xaar borom bi subhanahu wa taala teg ci bi mu tuddee ñi nga xam ne dañoo ñëwoon di doglu ngant mu tudd fii nag borom ngant yi nga xam ne ñoom seen ngant wér na ñaari ñi fi waxoon ñëpp seen ngant wérut waaye ñi moom seen ngant wér na mu ne laysa ala du'afaa'i laysa xarajun ca kanam
ma laysa harajun ala duafa maanaam laysa ala duafai déet di war ñi nga xam ne ay duafa lañ mooy dañoo néew doole dañoo màggat dañoo silmaxa dañoo laggi ñëpp ay duafa lañ wala ala al marda wala ñi nga xam ne seen ngant dafa taqoo ak seen da leen a gaar mais du wéy ñoom ndax feebar du wéy waaye ala duafa yi moom day wéy mooy ki màggat wala ki silmaxa wala ki nga xam ne si dafa am ak laggi wala ala al marda wala ñi nga xam ne dañoo wéradi wala ala alladina ak ñi nga xam ne laa yajiduna amuñu maa yunfiquuna lu ñu dépensé amuñu luñ jënde fas amuñu luñ jënde gëléem amuñu luñ jënde jeesi amuñu luñ jënde fet mbaa luñ jënde maanaam xëy kon ñoo amuñu xeex yooyu yëpp da koo laaj wala ala alladina laa yajiduna maa yunfiquuna ñooñu amuñu xaraj maanaam ñooñu amuñu benn bakkaar ñooñu amuñu benn bakkaar ñi nga xam ne itam kadalika amuñu ay alal yoo xam ne li xeex bi laaj mën nañ ko caa def amuñu benn bakkaar kon ñii ñëpp borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne ndegam dañoo am ngant yi xeex waru leen doonte ci saxaaba yi am na ci ñoo xam ne fii dañ doon am ay ngant ba pare woon ba di ko di xeex feeñ na ca kooku nga xam ne fii ñëpp xam nañ ko muy Amru ibn Jamuh dafa daa laggi woon da daan soox ci xaswatu Uhud daa ñëw ci yéen sallallahu alayhi wasallam fekk doom yi dañ koo tëj bañ mu xeexi am na doom yu ko xeexali mu ñëw ci sallallahu alayhi wasallam ne ko sama doom yi dañ maa bëgg a gàllankoor pour ma bañ a xeexi doom yi ne ko yonent sallallahu alayhi wasallam kii dafa lagg kii mënta def fekk moom avant muy ñëw jël na loxoom ba tàllal moom ba jiit leen ci yàlla maa ngi lay ñaan yow yàlla naa dem ci xeex bi deefata bu ma ñibbisi waan bu ñëwee ci yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko sama doom yi li ñuy wax dëgg la da nga am gànt yaa ngi nii di soox mu ne ko sama soox gi biir àjjana laa ko bëgg a sooxee for force day dem for force damay dem àjjana laa bëgg a soox sama soox gi ngay wax ni yàlla def na ci xeex boobu ca la faatu waaye bokk na ci pour nga xam ne yàlla daa nangu ñaanam gi ma yonent sallallahu alayhi wasallam ñañ jotoon a suul foofu daa waxoon ne maa daa am ñoo xam ne dañ doon jël ay néew di ko tuxal di ko jëlee Uhud di ko yóbbu Madina yonte bi ne déedéet nañ leen fi bàyyi fi ñu faatoo nañ leen bàyyi bu ñu leen yóbbu Madina jamono boobee noonu avant ñuy dégg li yonente bi déclaré dañ doon yëkkati am néew mais mënuñu ko yëkkati dañ ko bëggoon a yóbbu Madina pour suul ko fa mais dañoo yëkkati néew bi maanaam diis gann ñu bàyyi ko ci lañ soog a fàttaliku tàll gi mu tàlloon ay loxoom ñaan yàlla nekk lu métti métti bu ma delluwaat Madina nga xam ne loolu day wane wuyu gu yàlla borom bi subhaanahu wa taala wuyu ak ñaanam ànd ak doonte sax ngant moom amoon na ko yàlla bu même bu demutoon sax du am benn jafe-jafe waaye ngëm yàlla moo àgg foofu borom bi subhaanahu wa taala nee na ñooñu amuñu xaraj waaye ci far mooy ida nasaxu lillahi bu fekkee ne laabiire nañ yàlla wa rasulihi te laabiire yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laabiire yàlla mooy lan mooy gëm ko ak jëfe sharia am bàyyi lépp lu wuteeg sharia am laabire jaam ñi bëgg jihaad kat yi ñuy jihaad ci yoon yàlla ak di leen laabire ci mbirum jihaad te bañ a dimbale benn noon laabire yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy dëggal nubuwa gi ak li mu indi topp ko ci lépp lu mu digle ak lépp lu mu tere nga bàyyi ko méngoo ak ku méngoo yonent bi noonu yonent sallallahu alayhi wasallam bëgg ko màggal sunna yonent bi alayhi salatu wasalam dundal ko ginnaaw boo xam ne wane ne ginnaaw loolu mooy ad-diinu nasiha min sabilin ma ala al muhsinina min sabil ñi nga xam ne ay muhsinin lañ ma ala al muhsinin déet di war ñi nga xam ne ay muhsinin lañ min sabilin wenn yoon ay boobu danañ ci dellusiwaat ci lu ci borom xam-xam yi tabax lu bëree bëri muy ma ala al muhsinina min sabil dañoo wax ne wenn yoon woo xam ne mbugal mën na faa jóge ba dal ci seen kaw ñoom ñooñu nga xam ne liñ def yàlla aayewu ko mooy xam nga ñàkk nañoo dem mais dañoo am ngant ma ala al muhsinina min sabil ci la boroom xam-xam yi rawat ne madhab Malik tabax koo xam ne da doon dagg loxom nit masalan ngir xëy na daa wéere di far loxo ba lam ca waroon dagg ëpp kooka même du fay di su ko laaj ndàmpaay docteur bi nga xam ne dala doon faj far yàlla def mu juum far rey la wala far rey ko wala mu doon dagg loxom nit far ëppal rey daggaale lu ëpp kooka maanaa du am benn bakkaar ñi ko tabax ci mazhab bi wuteeg Abu Hanif mi nga xam ne nee na daa war a jox diya bu dee Malik ak Shafi'i ñoom ne la diyata alayhi li annahu muhsin fi ikhtisasihi min al mu'tada alayhi fala sabila alayhi ndax jamono bi mu ñëwee di dagg sa loxo bi muhsin la maanaam li ko taxoon a jug yàlla aayewu ko li ko taxoon a jug yàlla aayewu ko kon bu ca juumee kadalika maanaam amul wenn yoon wu mbugal mën a jaar pour dal kawam ñi nga xam ne dañoo demut ci jihaad ji itam kadalika te amuñu te yàlla def li leen tee dem du lu yàlla aaye ndax dañoo am ay ngant ñooñu itam ala al muhsinin min sabil wallahu borom bi subhanahu wa taala gafurun ku bëri ak njéggal la waaye rahim ku bëri yërmaani la
même wala ala alladina ñi nga xam ne ida ma atawka buñ la ñëwalee li taxmilahum pour nga jox leen gileem guñ war qulta nga wax ne laa ajidu awma ma ahmilukum alayhi gileem gu ma leen jox pour ngeen war ko sahaaba yi jamonoy Tabuk daa am ñoo xam ne dañoo jógee fu sore ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko danoo bëggoon nga jox nu ay fas nu war ko mën a dem ci jihaad ji ndax ñu mu yor ñu alal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen laa ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw ñu wane ginnaaw ñu dëg dem di ñibbi te ba ñu ñibbi waa ayunum seen bët ya tafiidu ma ngay walangaan min ad-dam'i ci ay ronkoñ ñuy jooy xacc lu tax xasanan am tiit ci allah yajidu ñàkk gi ñàkk a mën a dundale allah yajidu ñàkk gi ñàkk am maa yunfiqun nuñ mën a def ci yoonu yàlla loolu ngëm gu dëgër a dëgër la mooy yow ñëw doon joxe sa bakkan pour dee ci yoonu yàlla ñëw bëggoon ku la jox fas nga mën cee war pour dee ci yoonu yàlla def ki nga xam ne moo jiite jullit ñi amut lum la jox ba ngay ñibbi ngay jooy say rongoñ di génn loolu itam kadalika borom bi subhanahu wa taala nee na ñooñu itam benn bàkkaar amuñu yoon wi nga xam ne kay aw maanaam yoonu mbugal kay ma ngay dal ci ñi nga xam ne innama sabilu donga yi moom ab isib lañ ko gën a miine waaye wax ju daanoo gën la innama sabilu aw yoonu mbugal xam nga maa alal muhsinin min sabil innama sabilu ala alladina yastadinunaka wa hum agniya ñi nga xam ne dañuy ñëw bëgg nga bàyyi leen ñu bañ a jihaati te ñoom ñuy ay agniya ñu am alal ju doy sëkk ànd ak loolu nangu ñoo dem ñooñu kay bu mbugal dee am ci ñoom lay dal mais du ñi nga xam ne ñoom laa yajiduuna maa yunfiquun amuñu luñ def ci yoon yàlla waaye yàlla def na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne dëgg la dañoo ñëwoon ci moom bëggoon mu jox leen ay fas yu ñu war ak ci gileem yàlla def amu ko waaye bañ toogee tuuti am na ñu fa indi aaya bi ibnu al-Arabi moom dafa lëngal ci ne ash'ari yuun yi la dañoo ñëw ci yonente bi alayhi salatu wasalam bëgg mu waral leen gileem mbaa fas mu giñ ne awma lu ma leen jox ñu toog tuuti ñu indi fa alal ju bëree bëri muy ay gileem yu bëree bëri bi ko yonente bi alayhi salatu wasalam jëlee nag daal leen koy jox ñu leen ko joxee ñoom ñu la de xaw a tiit daan ne yonente bi de giñoon na ci yàlla ne duñu jox gileem te jox na ko mbaa nun sagganu luñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ñëwee ne ko ya rasulallah innaka xalafta alla taxmilana dangaa giñoon ci bañ ñoo jox lu ñu war te fi mu toll nii jox nga ñu lu ñu war mu leen naam walakinni ila ahlifu ala yamin fa ara gayraha xayran minha illa ataytu alladi huwa xayran minha saa bu ma giñee dara gis leneen loola gën ko damay dem ca la gën sama ngiñ ma kafaara ko xam ngeen li ñu wax baax boo giñoon ne du ma saraxe yàlla def nga gis na saraxe moo gën ci yow baye boo nga saraxe te sa ngiñ la nga kafaara ko loolu ab bunt la boo xam ne fii mooy bul jël yàlla di ko jaarale sa digganteeg def lu baax ñu bëri masalan boo waxee ñu ne doo saraxe mu ne damaa giñoon ne du ma sarax wala taj'alu llaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di firi fii wahum agniya borom bi subhanahu wa taala nee na radu gërëm nañu bi ay yakunu ci ñu nekk ma al xawaalif wa taba allahu yàlla kaste ala qulubihim fahum ñoom laa yaalamuuna duñu xam borom bi subhanahu wa taala wax fii lu yéeme lool mooy danoo xibaar naafiq yi nga xam ne buñ demee ca dëkk ba danañ wut ay lay bu ngeen jugee Tabuk bu ngeen demee da ngeen fa fekk ay naafiq yoo xam ne dañuy lay yaatadiruuna ilaykum danañ leen lay ida rajaatum bu ngeen delloo booba ña ngi ca xeex ba yonte bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom ne ko bu ngeen delloo ci biir Madina da ngeen fa fekk naafiq yoo xam ne yaatadiruuna ilaykum dañuy ñëw di wut aw lay ida rajaatum loolu waxut lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom wax ko ne ya'taziruna ilaykum ida raja'tum ila al madinati bu ngeen delloo Madina xane ne ida raja'tum ilayhim ndax li anna madaar al i'tizari huwa ar-ruju' ilayhim maanaa lay seenu lay mi ngi tàmbalee ci bu yonent bi delloo ci ñoom waaye tegtalewul ne bu yonent bi delloo Madina ndax mën naa am yonent bi avant muy ak ci Madina te fekk koo xam ne kenn ci naafiq yi la avant muy ak ci Madina te fekk kenn koo xam ne ci naafiq yi la tuddiwu day lay kon duñu wax ida raja'tum ila al madina ida raja'tum ilayhim bokk na ci balaaxatul Qur'an qul na nga wax yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo leen di tont laa ta'tadiru bu leen lay lan nu'mina lakum dun leen gëm bu ngeen layee def ndax nit ki lan moo tax muy lay muy bëgg koo gëm nit ki bu lay daa bëgg koo gëm laa ta'tadiru lan nu'mina lakum
lan moo tax lan nu'mina lakum qad nabba'ana allahu min axbaarikum yàlla ci boppam moonu xibaar seeni mbir avant nuy ñëw la nu yàlla xibaar seeni mbir qad nabba'ana allahu min axbaarikum loolu mooy laa yaqa'u minna tasdiqun lakum li anna allaha qad a'lamana bil wahyi ma huwa munafin li sidqi i'tidaarikum yàlla xamal na nu luy dàqonteeg seen i'tidaar yi ci ne du dëgg boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jagleel ko ne ko tontul yow dong ndax moo jiite jullit ñi mënoon naa yéen jullit ñi ne ngeen tontu loolu waaye yonent bi ne ko xul waxal yow yonent bi parce que yaa jiite jullit ñi laa ta'tadiru lan nu'mina lakum qad nabba'ana allahu min axbaarikum yemut ci loolu waaye wa sayara allahu yàlla dana gis amalakum li ngeen di jëf ginnaaw bi dana leer ba xam leen li ngeen di seen la yooyu dëgg wala du dëgg ci kanam tuut dana leer wa sayara allahu yàlla xalsat naa gis amalakum seeni jëf même wa rasulu yonent bi dana gis même yonent bi dana gis bu xeex tabbiwaatee wala leneen amaat loo xam ne fii dafa laaj ngëm ba pare ngeen nekkaat fa ngeen nekkoon loolu day wane ne la ngeen doon woote bu njëkk du dëgg wa sayara allahu amalakum wa rasuluhu waaye danañ wees foofu de suma turadduuna topp def na leen delloo ila aalimil ghaybi wa shahada ki nga xam ne daa xam lu teew muy xam kumpa xam shahada muy yàlla subhanahu wa taala fa yunabbiukum mu xibaar leen bima kuntum taamaluuna la ngeen doon jëf ci àddina aay boobu aay bu tiitlu la ci ñi nga xam ne ay naafiq lañ ñoom bu fekkoon ne ñu mën a jàjju lañ seenu jàjju la yomba lay doon waaye borom bi daal di tuddaat ne ñooñu nga xam ne ay mu'taziruun lañ bil baatil ñooñu di nga xam ne dañuy wut ay lay ay neen dong la danañ ko feddli dañ koy feddli ñoom lay yooyu ci di giñ danañ feddli lay yooyu ci giñ ci yàlla bu jullit ñi delloo ci ñoom danañ feddli lay yooyu ci giñ ci yàlla xam nga luñ jublu ci giñ ci yàlla gi mooy dañoo xam ne jullit ñi yàlla rëy na fi ñoom te buñ giñee ci yàlla ne giñ nañ ci yàlla li nu tee dem mooy ngant jullit ñi dañ leen di dëddu duñu amati soxla ci ñoom xam nga kii ma di ko xool bëtub naa ko dema woon jihaat mu giñal ma ci yàlla ne demut kon subaama dama koy dëddu du ma amati moom soxla ndax xam naa ne xayra la wax gëm naa ko borom bi subhanahu wa taala ne sa yaxlifuuna gis nga même mu daari la jëfandikoo nga xam ne lu ak séegut la sa yaxlifuuna xalsat nañoo giñ billaahi lëkkum yéen la ñu giñal idan qalabtum bu ngeen wëlbatikoo ilayhim delluwaat ca ñoom danañ leen giñal ci yàlla li tuuridu anhum pour ngeen dëddu leen ba du ngeen am ci ñoom soxla borom bi ne balaa loola am yéen fa aaridu anhum pour ñoom dañ lay giñal pour nga dëddu leen balaa loola am yow fa aaridu anhum maanaam na ngeen leen dëdd parce que ñoom innahum rijis ñoom ci seen jëm bopp sobe lañ ñoom seen jëm bopp liñ làmboo ci ay jikko yu bon sobe lañ innamal mushrikuuna najas ñi itam innahum rijis wa ma'waahum seen tàppukaay ëllëg mooy jahannam jazaan mu nekk ak pay bima kaanu yaksibuuna ci li nga xam ne moom lañ doon fàggu yaxlifuuna lakum danañ leen giñal yaxlifuuna lakum danañ leen giñal waaye fii waxut ki ñuy giñ ndax indi wut maana billahi ndax xam nañ loolu waxoon nañ ko ci ginnaaw léegi liñ leen di giñal itam waxu ko fii maanaam li tax ñuy giñ moom indi na ko yaxlifuuna lakum li tardaw anhum pour yéen ngeen gërëm leen xam nga léeg-léeg masalan kii am lum santaane woon ma mënoon caa dem te déw ma ci léegi ma ñëw nuyoo bu baax a baax ne ko maa ngi jéglu bu baax de keroog day moom nangam ak nangam xam nga li may wax fii li mu jur moom mooy li yar daa an nii pour waaw loolu kay ngant la wax dëgg nag loolu kay ngant la li tardaw anhum borom bi subhanahu wa taala ne même fa in tardaw anhum même fa in tardaw anhum même bu ngeen leen gërëmoon itam fa inna allah yàlla mi nga xam ne mooy nday mbili gi moom laa yarda anil qawmil fasiqin yàlla du gërëm mukk anil qawmil fasiqin loolu moo tax nga gis koo xam day dëng lool naan gërëm nañ ma koo gërëm wala falaysa yughnika ridal xalqi ida lam turdi mawlaaka suñ tubaa dane maanaam du la mbindeef yëpp ridal xalqi la wax mooy lii ridal xalqi ngërëmul mbindeef yëpp du la jëriñ dara ida lam turdi mawlaaka boo gërëm la wut sa borom kon nag fa xidd jàngal an za bàyyi lii muy di jéem a gërëm loo nit ñi li za jëm ci gërëm loo yàlla fa xidd an zalika xoolal ñii nga xam ne ñooy saxaaba yi nga xam ne ñoo gën a tedd fi yàlla ñooñu la yàlla naan fa in tardaw anhum waxuma laa na bu fekkee ne ku yées saxaaba yi ñoo la gërëm te même saxaaba yi gën a rëy fi yàlla fa in tardaw anhum fa inna allaha la yarda anil qawmil fasiqin melokaan wi nekk ci doomu aadama ba tax yàlla di ko bañ koo kay ween la ko melokaan wala war a dindi
buñ ko gëm nit ñi moom buñ ko gërëmee buñ ko gërëmut du ko jariñ dara nag gërëm loo yàlla rek boo bëggee sonn dëgg-dëgg mooy di dox di wut ngërëmi nit ñi boo ko defee da nga sonn sonn boo xam ne fii maanaam da ngay jaaxle léeg-léeg nga ñëw ci kii xool ba xam gërëm na la du da ngay sonn da ngay gërëm loo yàlla benn yoon rek am na bis lu mel noonu Sëñ Tuubaa jox ñu misaal mu leer dane jigéen ji nga xam ne daa jël jël pepp dugal ca biir ndax day fas yéene kuur gi benn bu nekk mu xool pepp bu nekk dóor ko pepp bu nekk da koy beral kuuru boppam wala day dëbbandoo rek bu mokkee lépp mokkandoo na yàlla ngay jël mu teg ko ci kanam wa anna ilaa rabbikal muntaha fexeel ba yow yàlla bu mu la gis ci lu mu yaaye fexeel ba lu yàlla bëgg nang ca nekk ku la yàlla gërëmee ci boppam boo nekkoon ci aw doj dafa jaamu yàlla aw doj sa mbir dana génn ci bitti la jëm bu la neexee ku nekkoon ci aw doj tëj ko di fa jaamu yàlla itam yàlla say xibaar dana ko génn ci bitti ba ñëpp jot ci bu la xasee gërëm moom borom bi subhaanahu ñëw ci xadis bu wér te malawul ala lay déclaré ne yéen malaayika yi diw ci kaw suuf gërëm naa ko diw ci kaw suuf bëgg naa ko na ngeen ko bëgg yéen ñëpp malaayika yi lay wax yéen ñëpp bëgg leen ba pare ne defal leen ko ci suuf alqabul mooy ñu nangul ko nit ñi nangul ko mooy ku baax ku nekk bu ko déggee dana ko nangul ak sax nangu ko fa in tardaw anhum fa inna allaha la yarda anil qawmil fasiqin loolu na ko ab julit bàyyi xel Samba ak Demba ak Omar mënoo boole ñoom ñëpp nga gërëm loo leen mën naa am sax la ngay gërëm loo Samba mooy merloo Demba moom léeg-léeg la nga dàkk pour maanaam moom mooy merloo gële borom bi subhanahu wa taala da cee joxe misaal daraba allahu masalan rajulan fii shuraka mutashaakisuun wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyaan Moodu Gueye mii daa joxe juróomi junni ma joxe juróomi junni muy ñaata fukki junni ma ba jaam di jaay ca daral ga ñu dem ñu jëndub jaam maa moom ku ci ëppale kenn ñoo ci tolloo waaye maa moom dañoo xuloo jubawuñ léeg-léeg mu ne ko demal Gédé demal ma Gédé ma ne ko Daaru Xudoos daal yónni kan mooy jaaxle fii mu ne jaam bee jaaxle jaam bii mooy jaaxle parce que ñoom ñëpp dañoo am ci moom sañ-sañ rajulan fii shuraka benn waay boo xam ne ñi ko dañ ko bokk te ña ko bokk mutashaakisuun dañoo dëngoo est-ce que kooku mën naa yem ak rajulan moom mii fukki junni yi man ma moom ka man dong dem jënd ci jaam ne ko demal ma Daaru Xudoos keneen ko ko tudd fii ci mbedd mi léegi mu jëflante yow parce que bu seqoog moom dara wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyaani masala alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun mi ngoog kon fexeel ba yàlla na doon sa itte bu doon maanaam bu doonee sa itte la ngay bëgg mën nga ko am waaye boo bëggee boole yu bëree bëri da ngay sonn rek borom bi subhanahu wa taala tekki ne al aarabu ci wallahu ghafur rahim inna allaha ghafur rahim jële laa bëgg a taxaw al aarabu gaa ñi nga xam ne ay kaw lañ bu kenn làkk arab nag naan al aarabu jublu ci ay arab al arab bi du arab de al arab mooy firib arab ñu naan ko arab yi comme ni ñaan majuus naan majuusi naan yahudi waaye al arab moom mooy ña dëkkee ca kaw ga yàlla mosu faa yónni yonent ñooñu ne ay bawaadi ñi nga xam ne ñooñu ñegas ñi nga xam ne maanaam dara xamuñu ko seen bopp yi dara nekk ci kenn ñëwoon na ci jàkk yéen tulaatam di fa saw maanaam saxaaba yi dañ daan wax dañoo yàkkamte sax ab kaw ñëw na bu ñëwee laaj yi ñuy laaj rek kenn du ko mos a dégg ci àddina kenn du mos a dégg laaj yi laaj ma ne dañ daan saxaaba yi dañ daan ab kaw de gëj na fi bañ mën a ñu mën a jëriñu ndax bu ñëwee dañuy laaj yu yéeme lool am na benn arab yi mos a ñëw sallallahu alayhi wasallam ne ko allahu amarak an nusalliya salawaat est ce que yàlla moo la digal julli juróomi yéen sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw ne teg ndax moo la digal ñuy jël ay sunu alal yi di ci génne asaka sallallahu alayhi wasallam ne ko naam mu lim ba ponk yëpp ak mu ne ko wallahi du ma ci dolli dara gëm naa lépp waaye du ma ci dolli dara wane ginnaaw sallallahu alayhi wasallam daan ne la sadaqa in al aslaha in sadaq su fekkee li wax dëgg la dee dana texe man dama bëgg wax ne ñooñu nga xam ne dañoo dëkk ca kaw ga maanaam toujours même jamono ji rek même ku dëkk ku sori taax yi rek loolu da lay dal ko sori taax yi loolu da lay dal al arabu ñooñu ashaddu ñoo gën a tar kufran ak kéefar seenu weddi yàlla moo gën a metti fuuf al arabu ashaddu kufran même wa ajdaru ñoo gën a yell allah ya'lamu ñu bañ a xam xududa ma anzalallah ndax ñëwuñ ci dëkk bi bay xam li yàlla wàcceeg léegi ndax yàlla mosu faa yónni kenn ñoo gën a yell ci ñàkk xam xududallahi mooy fi yàlla yem lu duñ ci xam dara arab yi bi ñëw ci di jàkk yéen tusaat tamit sumi tubéy ji commencé bëgg a gaan waaye xam ngeen ne kooku sori xamut xududallah xamut li yàlla aay lu mu doon wa ajdaru an laa yaalamu xududa ma anzalallah loolu moo tax mazhabu Malik ab arab yi ab kaw du jiite koo xam ne si daa dëkk ci taax yi
ndax dafa gis ne maanaam kooku am njàngam day du xam dara daa nekk wa ajdaru an laa yaalamu xududa ma anzala allahu ala rasulihi wallahu borom bi subhanahu wa taala alimun ko xam la mbiri ay mbindeefam xakimun ko xereñ la ci lim leen di fay ci lu baax ak ab safaan wa min al arabi am na ci arab yi man koo xam ne yettaxidu ma ngay jàppe maa yunfiqu li muy def ci yoonu yàlla maghraman ak pertange la ko jàppe jàpp na ne li alal ji muy jël di ko def ci yoonu yàlla ak pertange la koy jural wa min al arabi ma yettaxidu maa yunfiqu maghraman waaye du yem ci loolu de waaye wa yatarabbasu ma ngay xaarandi bikum ci yéen jullit ñi ad dawaayir mooy musiba la muy xaar ci jullit ñi mooy musiba dal ci seen kaw borom bi ni ñoom ñooñu la musiba dal ci seen kaw alayhim nekk na ci seen kaw daayiratu sawi wallahu borom bi subhanahu wa taala samiun aji dégg la waaye alimun aji xam la arab yëpp nag yemuñu nag laysu sawa alquran commande la du wax ñëpp a yem wa min al arabi waaye teewul am na ci biir arab yi man yuminu billah koo xam ne gëm na yàlla wal yawmil axiri gëm na itam bis bu mujj ba te it wa yattaxidu ma ngay jàppe maa yunfiqu la muy dépensé qurubaat la ko jàppe ay jaamu yàlla la ko jàppe te it ma ngay yaakaar ak fay maa yunfiqu qurubaatun inda allah maanaam fa yàlla qurubaatun inda allah même wa rasuli ji mooy mi ngi ci yaakaar itam ñaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonente bi ku ma daan jël ci yow azaka dal daan ñaanal allahumma salli ala ali abi awfa wa salli alayhim inna salataka wala inna salawatika yëpp riwaaya la sakanun lahum wa salawaati rasul ala innaha ala damane man yàlla innaha ma mi ngi dellu ci maa jooju mooy la ñuy dundale qurbatun lahum ñoo ko moom maanaam ak jaam yàlla la goo xam ne maanaam la ci juddee ci pay ñoo ci ñoom lay dellu siwaat sa yudxiluhum allahu borom bi subhanahu wa taala xalsat na leen a tàbbal fi rahmatihi ci yërmandeem inna allaha borom bi subhanahu wa taala gafurun ku bari ak njégal la waaye rahimun ku bari yërmande la asalullah taala an yudxilana fi rahmatihi wa an yajcalana min alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsanahu allahuma la tadac lana fi majlisina hada danban illa gafartahu wala daynan illa qadaytahu wala mubtalan illa caafaytahu wala xaajatan min xawaaiji dunia wal axira illa qadaytaha wa yasartaha innaka ala kulli cheyin qadir